dès demain, je dis bien dès demain, à la première heure, avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. ñooñu di balli di tëbëki dal ndax xam nañ ni mbir mi jeex na ba tax ñoo lañ def course contre la montée dañuy daaneel gouvernement du ñu daaneel lu toll ni tarfata ay motion de censure ci boppam moo dul am fii Sénégal loolu ma wax ko te teg ko fu leer te ci tey balaa bés bi du jeex di ngeen gis li tax ma wax ko am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique ndax suñ ko mënoon lii di am noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn. Et je dis, j'ai discuté avec des collègues parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays. Donc je dis bien, mes chers collègues, yéen ñi nga xam ne da ngeen a waroon a tukki toog leen ndax bu subaa su ma xëyee article 87 de la constitution moo ko wax dina déposer motion de censure pour ñu ubbi 3e session extraordinaire pour que le gouvernement puisse tomber. Je vous remercie. léegi Abdou Mbow décrété gu mooy Lamine Yamal bu assemblée nationale ndax moom Abdou Mbow moom moo mujj ne taxaw faire face. xanaa yaa ko tuddee moo débloqué situation bi. xanaa yaa ko tuddee Abdou Mbow mooy Lamine Yamal bu assemblée nationale moo débloqué situation moom moo ñëw ne motion de censure gars yi ne may la ñu andi waa ji mu ñëw def li nga. Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na. Ousmane moo dàq politique ci Sénégal Ousmane loolu moom gën a met day mel day fooye ñi c'est-à-dire day mel ni mag bu yor bal di fu xawee ay xale ngay ñëw mu xëcc bal bi fii ngay ñëw daw mu xëcc bal bi fii ngeen di yuuxu di ko gaañ mu may leen ngeen dugal benn bi ngeen yuuxu en fait li mu bëgg dina ko am moo tax ñi sonn ñi tiit ci moom xam nga waaye Ousmane dafa mën politique trop ñi muy politique ndool nii gis ñu pëndam Ousmane il fait du politique à haute tension. li muy politique ñi ma gis politique réew mi neex na nag réew mi jaxasoo na de gars yi réew mi démb yëngu na réew mi yëngu na asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay daal di jël numéro bu baax bi jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day li si xaar Abdou Mbow Kirikou sa baay Macky Sall da ngay dem ci sa baay Macky Sall nga laaj ko baayam Sonko lan la ko def ci politique ndax sa baay Macky Sall moo jàkkaarloo woon ak baayam Sonko naan day defanteeg moom ci Sonko ci politique lu mu teg Sonko teggi te lu Sonko teg moom du ko teggi Sonko di ko jox muy teggi xam nga fan la baayam Sonko mujjee ak moom da koo sànni ba Maroc mu dem nekk ji cag-cagu ki nga xam ne moom mooy Macron. léegi nag yow cuuj bu ndaw bi nga xam ne yaa nekk biir assemblée nationale gën faa ñàkk solo yow yaa taxaw jàkkaarloo ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne jaaxal na Afrique jaaxal na monde bi ci niveau de intelligence am nga ne da ngay teg ak moom ay pion ci wàllu politique naan da ngay teg te yow doo dara ci politique yow amoo base politique yow amoo parti bu dëgër yow amoo dara ci politique lu dul wax
nga taxaw gane da ngay jàkkaarloog Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sa waay te ngaa dem laaj sa baay Macky yow Macky mooy sa baay ci politique te Macky Sonko mooy baayam ci politique kon yow naka ngay fekkee sa maam ci politique nga ne da ngay jàkkaarloog moom di tegante ak moom ay pion xam nga ne bu boobaa loolu naqar yaa ko teg sa bopp ci bopp journée démb bi nag lépp loo ci wax nañ la ko jégal lépp loo ci wax mën nañ la ko baal parce que nag coup bi nga xam ne moom la ko sell ki dugal démb pop bañ na ko ba ci guddi gi dafa dem ci Pape Ngagne Diagne di naqarlu ji maanaam coup bi dafa dal ba nga xam ne ci guddi gi la dem lijjanti émission pour toog a Pape Ngagne Diagne nee na lan moo tax premier ministre bi di def ay annonce maanaam loo xam ne ci premier président moo ko waroon def wala porte parole président bi moom mu koy def Sonko mooy Diomaye mooy Sonko sa yoon nekku si sa waay président Ousmane Sonko lu ko neex lay wax lu mu bëgg a annoncé na ko annoncé lu mu bëgg a wax na ko wax lu mu bëgg a def na ko def ñun ànd nañu ak moom 100% 1000% 1 milliard pour cent sa yoon nekku si yow àndoo ak moom te yow gars yi nee nañ la yow yaay gars yi nee nañ yow yaay Lamine Yamal bu assemblée nationale Lamine Yamal nag soo Macky kii mooy baayam Messi Lamine Yamal Messi mooy baayam bañ na ko ba jour bi nga xam ne bi ci lay nekk liir bu tey xëpp Messi moo ko fekk foofu ci orphelinat bi la xawma di ko sang xam nga kon Messi baayam la Messi ba muy toj làmb ji boobu Lamine Yamal mu ngi nàmp Lamine Yamal nag mën na jàmbaar la mën na football mais Messi baayam la kon nag na nga xam ne bu dee yow la ñuy woowee Lamine Yamal amul problème mais na nga xam ne Messi mooy sa baay Messi moom lépp luy trophée jël na ko def na lépp ci football amul lu nit di def ci football te defu ko yow nga ñëw ñu ne la yow yaay Lamine Yamal ngay cëppi-cëppeeg di ñam ci biir assemblée nationale bi fu nekk nga dugg fa léeg-léeg ñu lay wër ci suuf taabal yi léeg-léeg nga dugg ci duusi réer fa léegi kenn xamul yow daal maanaam yow yaay Lamine Yamal ok d'accord Lamine Yamal nag dafa am encadrement Lamine Yamal dafa am encadrement bu baax boo xam ne dañ koy teg ci code pour bëgg mu am carrière bu gudd comme Messi mi nga xam ne mooy baayam ni mu ko amee te yow amoo encadrement parce que boo amoon ay conseil bi baax doo fekk Seydina Ousmane Sonko mu toog nga koy sóoru ci politique boo amoon xel doo ko def de ndaxte xam nga ne coup bi mu leen jam démb yow boo amoon tuuti xam-xamu politique waroon nga ko bàyyi xel mais leer na man daf laa bett ndax li tax nga jug ci guddi gi daw dem TFM pour defi ji émission rek moo tax ma xam ne coup ba dal na kiriku yamal waay vraiment ñun bëggoon nañ di defanteeg sa ñoom baay wala ñuy def ak sa baay Amadou Ba wala ñooñu sax au moins mais yow kiriku yamal nag kiriku bul songu kii Seydina Ousmane waaye du sa morom waaye dégg nga da ngay dem nga day foo ak sa morom yi nag vraiment parce que ku sell ki du sa morom yaa ngi ñuy bëgg a fontoo nag waaw nii nga ko nar a jàppoon nag xam naa ne sa carrière yàggatul yow ay fan moo la dese fan yu néew bu ko defee yow nga jeexal ci assemblée bi bu la neexee nga dem jaayi tol wala madd wala guro wala ngay dem di fóot ñu lay fay yooyu noonu liggéey la am na solo voilà mais assemblée bi moom yow amatoo fi place xaw ma nag da ngaa nar a buruxlu ci ay liste jàmbur pour duggaat fi mais bu dul buruxlu dootoo dugg assemblée parce que amoo benn base politique bu la fa mën a dugal bàyyil suñu waa ji nag du sa morom dégg nga démb jàngalaat na leen politique. yàgg na leen a wax mënoo leen politique bu dee politicien bi ngeen di def nii moo leen ko dàq fukki junni yoon da leen a bàyyi nga nag ngeen di cëppi moom mu nekk ci jubante bi waaye bis bu demee ba xam ne situation bi toll na foo xam ne politique rek moo koy lijjanti day politique ak yéen politique bu simple bo da ko seetlu ki li gars yi di bañ a dégg loolu la leen di wax ñoom dañuy xataraay lan moo tax ku sell kii di joxe ay annonce yoo xam ne ñun am ñu président ndax premier ministre bi mooy président bi mooy moom kay wax nañ leen ko ba sonn wax nañ leen Sonko mooy Diomaye yeneen lànkoon rek bañ ko dégg di léegi da ngeen ñëw fii nga naan dafa mel ne premier ministre bi moom mooy président premier ministre bi mooy président bi mooy premier ministre bi 6 la ak 9 ñun dañ leen waxoon ne leen promotion fal benn président am ñaari président ñun foofu lañ nekk instant yi kenn kaa nga fële ca Chine la xaw ma keneen kaa ngi fii ñoom ñaar ñu koy diwlu neex nag kenn day dóor ay décret kii jaar ci suuf jaxase carte yi waaw pop am ñaari président neex na rawatina nga am ñaari président yoo xam ne ñoom ñaar Messi ak Chris lañ am fi mu dool nii
xaw ma ko ci Chris ak Messi en tout cas Messi ak Chris daal lañ am ñun waaw manqué wuñ dara ngeen dem na ngeen jàngi politique wala ngeen nangu topp ci seen ginnaaw ñu won leen yoon bi waaye yow juddoo ko di balbalu ñu naan la Lamine Yamal foo nekkee Lamine Yamal ay nee nañu ñoom ñoo yor majorité assemblée nationale ba bloqué nañ ko waaye loolu du ñu tee def li ñu war a def ndax gëm naa ni tey jii njiit yi jiite kuréel yooyu du ñu fanaan en tant que président de ces institutions te dinañu fexe ba benn fistine dootuñu ko dépenser yu jóge ci institutions yi parce que ñun xam nañ li xew en fait c'est les vaches à lait dañuy alimenter les circuits des partis loolu rek moo tax ñu ciy rey seen bopp waaye askan wi taxu leen a jóg Sénégal taxu leen a jóg loolu nag dinañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk la ñu diglanteeg Sénégalais yi ci defaraat réew mi teg ko ci yoon ci bépp fànn gannaaw yàlla gisuma lu ko mën a tere de mun nañu xëy saa yi ñu xëyee takk rajo am seeni presse ñuy bind waaye loolu yëpp ay weqatu la d'un système finissant dafa am loo xam boo ko bëggee changer foog mu am des embryons de résistance c'est pas de la résistance de man xam naa luy résistance c'est des embryons de résistance waaye jeex na takk bu soobee yàlla te gëm naa nit li ma leen ne motion de censure du am te assemblée nationale gën saa gudd une dizaine de jours moo leen fa dese Sénégalais yi tànnaat assemblée nationale buy permettre au président Bassirou Diomaye Faye mu doxal appliquer sa politique ñu gis résultat yi le plus rapidement possible lii lépp nag nga xam ne ay exigence la ay nit tam boo leen buggee teg lu diis ne leen maa ngi xaar ci yéen compétence engagement probité loyauté ak yeneen il faut nga góorgóorlu it améliorer seen condition du question pàccoo nag waaye liggéey bu nekk ñaq bu ne dafa war a ànd ak payoor nag bu jaadu la ñu bëgg a wax moo tax it dinañ def suñu kéem kattan ndax wax dëgg yàlla niveau payoor bi fii ci primature xaw naa néew ci li ma gis bi ma ko xoolee te loolu contradiction la sax suñu nee primature mooy kilifa administration yëpp kon faaw ñu góorgóorlu ci améliorer loolu te loolu it def naa ko ci sama yitte nee naa léegi ci nasaraan bu leen jàpp ni nag engagement signé la waaye lu ñuy liggéey la te nañ ci def liñ ci war a def am na lu ñu ci commencé déjà ak ministre des finances ak DAGE te dinañ ci gën a góorgóorlu gëm naa ni di ngeen gis résultat yi bu soobee yàlla. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz
bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz